Bonjour, asalaamaaleykum sama gars, j'espère que yéen a ngi ci jàmm, maa aussi man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen chaîne Like Mobile, votre chaîne de technologie. Tey dañoo del si indi leen beneen astuce bu am important bu jëm si téléphone muy nag kay def ba transférer say contacts yi nekk si téléphone yóbbu ko si beneen téléphone. Bu fekkee ne bi bay première fois nag bi ngeen dugg si seen Like Mobile nga bës si bouton abonné bi daal di amee vidéo partagé ko activé cloche de notification bi loolu dina tax vidéo wax ne dugal ko yow di nga bokk si ñu koy njëkk a gis. Te astuce la mooy nag kay def ba transférer sa contact yi nekk sa téléphone bi nga bëgg ko yóbbu si beneen téléphone yow da nga am ñaari téléphone contact yi da nga bëgg contact yi nekk fii mu dem nekk fële ne yëpp ñoo bokk même contact bi c'est très simple. Léegi dañuy dem war leen téléphone bi nga xam ne moom si lañ bëgg a transférer suñu contact bu ngeen xoolee téléphone bii ni si lañ bëgg a transférer suñuy contact naka lañ def mooy dañuy dem daal di taal suñu Bluetooth. Voilà léegi ñu dem taal Bluetooth bi nga xam ne moo nekk si téléphone bi nga xam ne si lañ ko bëgg a transférer léegi nan dem taal suñu Bluetooth ñu wàccee réseau bi dem taal Bluetooth bi léegi ñu dem xool Bluetooth léegi ñu attend léegi ñu taxaw ñu xaar tuuti léegi ñu dem taal ñu activé ko ñu activé suñu Bluetooth bi léegi bu ñu activé ba pare Bluetooth téléphone bi nga xam ne si leen bëgg transférer suñu contact Bluetooth bi tàkk na léegi naka lay def mooy day génn léegi nag bu ñu génnee day dem suñu maam suñu téléphone léegi nag day wër contact bi léegi ñu dem wër contact léegi ñu wër contact mën nga ko jaari contact mën nga ko jaari si téléphone c'est la même chose léegi gis nañ contact dañuy dugg si biir contact léegi bu tëjee ko léegi fii la leen di léegi yow say numéro yi nga xam ne moom moo nekk si téléphone bi moom moo nekk nii numéro yëpp moo nekk nii léegi yow da ngay xool numéro bi nga xam ne da nga ko bëgg a transférer si beneen téléphone bi léegi nan ngay def mooy da nga koy cliquer nga téye ko da lay indil nga ay tableau pour nga ay case pour nga coché ko léegi nag boo coché case yi yëpp boo coché case yëpp après nga xool numéro bi nga xam ne moom nga bëgg a transférer nga coché ko bis gën a simple bu dee dafa am lii yëpp dafa bari nga bëgg yëf yëpp mën ngaa dem si kaw nga bës sélectionner tout léegi boo defee sélectionner tout automatiquement léegi yow numéro yëpp day sélectionné wu léegi nga xool yi nga xam ne moom nga bëgg a transférer nga laaj koy cliquer léegi boo cliquer si 3 points nekk à droite am na fu mu la bindal partager léegi da lay indil 2 options léegi da ngay jël option deuxième bi bu fekkee ne yow téléphone bi nga utiliser mën ngaa jël option deuxième bi léegi ñu xaar mu recharge léegi bu recharger léegi ñu xaar mu recharge bu fekkee ne yow téléphone techno bii nga utiliser c'est très simple boo cliquer say contact léegi da ngay dem si 3 points nekk à droite léegi mu indi laaj li partager nga cliquer partager léegi moom da lay laaj 3 options am na yoo xam ne da lay laaj 3 options la léegi da ngay cliquer 2 options du moins léegi da lay laaj 2 options nga cliquer deuxième boo cliquer deuxième bi automatiquement léegi day recharger wu pour indi la fi nga xam ne fi nga mën a jaar ba transférer say contacts yooyu léegi ñu xaar mu recharger. voilà léegi ñu xaar mu recharge léegi automatiquement léegi recharge na ba pare léegi indi nañ la fi nga xam ne fi leen mën a jaar ba transférer suñu contact léegi ñun Bluetooth lañ soxla dañuy cliquer Bluetooth léegi ñu cliquer activer léegi ñu cliquer activer léegi ñu dem cliquer activer léegi bu ñu cliquer activer léegi nag dañuy dem suñu beneen téléphone bi ñu xool téléphone bi turu Bluetooth bi lan lañ si bind pour recherche bi gën a gaaw léegi téléphone bi muy nii A12 de like moom lañ bëgg a transférer lii bi léegi da ngay bës analyser bi nekk si kaw pour recherche bi gën a gaaw léegi A12 de like moom lañ bëgg a transférer suñu contact yi léegi ñu xaar léegi ñu xaar mu recharge léegi ñu xool A12 de like léegi ñu xaar mu recharge léegi ñu xaar mu recharge A12 de like
voilà léegi automatiquement gis nañ add to like si suñu suñu téléphone. léegi nag ngay def mooy da nga koy cliquer léegi boo cliquer automatiquement da lay laaj accepter si beneen téléphone bi léegi nga cliquer accepter léegi say contact da nga gis muy envoyé bu pare dina nekk dina nekk fi nga xam ne fi la numéro di nekk. léegi nag comme que yow utiliser téléphone Tecno Samsung nga utiliser day ne wan leen ko si téléphone Samsung. léegi bu fekkee ne téléphone Samsung nga yor léegi c'est très simple léegi da ngay dem sa téléphone léegi boo demee sa téléphone léegi nga dem fi mu la indil contact mooy troisième option bi. léegi nag bu la neexee mën nga ko jaare fii bu la neexee mën nga génn tamit daal dem wër contact si sa téléphone léegi contact yi mi ngi nii bu la neexee mën nga dem si menu léegi nga dem xool contact bu fekkee ne jaari woo ko foofu nga dem xool contact. léegi automatiquement léegi trouvé nañ contact léegi naka lay def mooy dañ koy cliquer léegi bu ñu ko cliquer même contact yi leen yi mu leen di moom la indiwaat léegi yow say contact mi ngi nii léegi nag ngay def ba transférer ko mooy comme bi ñu defoon fee moom ngay def léegi da ngay xool contact yi nga xam ne moom nga bëgg a transférer léegi nga def ko un clic droit léegi ñu cliquer ko ñu cliquer contact yi nga xam ne voilà léegi ñu tapé léegi boo tapé moom automatiquement da lay indil sélectionner tout si kaw léegi nag boo sélectionner tout automatiquement mooy gën a gaaw ngay nekk di tapé waat léegi nag sélectionner nañ contact yi nga xam ne moom lañ bëgg a transférer yëpp boo paree andi na la flèche partage bi léegi da nga koy cliquer moom moo nekk si sa moom première option bi nekk à gauche léegi boo cliquer nga dem Bluetooth comme que Bluetooth nga ko bëgg a envoyé boo cliquer Bluetooth nga dem wër tur Bluetooth yi nga xam ne moom nga bëgg a envoyé nga dem envoyé ko léegi nag bu fekkee ne jaaree woo ko fii am na beneen option boo koy jaaree mooy boo demee si 3 points nekk à droite boo cliquer am na fu mu leen dil partager des contacts boo cliquer partager des contacts léegi nga xam voilà léegi partage après da lay indil sélectionner moom it tout léegi nga sélectionner contacts yi nga xam ne moom nga bëgg a sélectionner moom nga bëgg a partager léegi nga bës partager léegi daal dem si xool Bluetooth bi léegi boo defee Bluetooth nga activé ko léegi automatiquement léegi boo ko envoyé da nga gis si sa téléphone. yaa ngi def sama gars yi